waaw kay ñe première laaj bi rek question bi nga xamne jaaroon na fi daal di yittel aduna bi yépp di wax ne rek yalla mayat nañu ñu féké ko tal ko mën ko fasiyene ko indi wa señ bi gën ci indi ay léral yu bare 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 bu dé jappandal na muy 999 yoy nga xamne ñëwoon nañ ci muy basmala bi di bismillahir rahmanir rahim mboko yi ñu ci bare señ bi daal di né bind mi day xawa jël temps parce que amna ñu bari ño xamni sax nekkunu ci biir réew mi té amna ñu yéene def ko légui ñuy laaj rek ndax amna benen façon buñ ko mëna défé budul bind barakallah bala ma ci ñu rek moy lima waxon légui yalla suñ borom dafa ni 12 mois ben wér laaj soxla ngeen bayyi ci lek bayyi ci nan bëcëk comme waxon na len ni nak nañ fay bala koor ge ñew bo yoré bor koor fayo ko ba koor ñew nga wor koor ga nga koor duté da ngay am bakkar ci bor bi nga yoré yalla yap na ni ñu bari yek na ni fay nañ seen bori koor ñiko deful nañ tup te jëm ci jëm borom da wax ni man sahida minkum sahra falyasum dosis wër wi ñuy bëgg sentu lëndi ñi gis wër ñi dox ci calcul même lundi la man nañ ko gis lundi comme man nañ ko man gis muy mardi waye comme lu mbolo bokal duma ci waxagul waye xamna ci dara man fim nek ni budé feñ lundi lu tout lay doon waye mardi mom ñepp dañ ko tek beut inshallah buñ ci yalla yobbo lundi buy genn liko nit di gis du yag parce que ci 3 minutes lay nek motax du fi taxaw 3 minutes xam nga bala nga ñew mu dem yonam borom bi neena bu ñewé yeen ñepp ensemble la wax wor leen man sahida minkum sahra falyasum yeen ñepp la wax ne ngeen wor lool la soxla ci yeen amna fu wax sax ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lisan khabikum la lakum tatakhun neena du dund koor gi du luma yub ensemble ñu waté ko defuma ko ci constitution bi ngeen nan dañuy sansi bi ak be décret la bu président jël président moy sun borom tawar ko taala kutiba alaykum siyam kama kutiba lisan khabikum la lakum tatakhun dara taxul ma def ko nak ci yeen bu ngeen paré respect bi wara am sama digënté ak yeen ko wor koor gi ding ko am ding ma jox ciir dina la jox ciir kon nak ma ngi soñ suñu xarit yépp ci jaamu yalla bu may gure gi di ñew xam nga bo borom wax ni ñaari mbir kuko fekke bam jall te amu aljana do to ko amati waxna ko fi lu bari neena ku dund ak sa wayjur bam faatu dama aljana do to am aljana am lesu ko fekke wor koor bam jeex te mo aljana do to am aljana borom bi tabaaraku ta'ala mako wax pourquoi ça parce que dafa neex amé aljana motax ngeerum wayjur aduna ju jak alakhirah ju jak wer koor aduna ju jak alakhirah ju jak me fexé ba fousé len ñom ñaar rasulay neen neew mo doom aljana way wurut kon nu ngi soñi suñu bop di soñ ñepp soñ ay setu nu jublu ci wéru tédd bi di wajé ñew yalla nañ ci dugg ci bismillahir rahmanir rahim def ko ak alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim ba gënd ci ëlëk sa di wax alhamdulillah rabbil alamin del togaat fi barakallahu yaangi wax ni señ bi bala ñu jogé fofu ñew ci manam ki nga xamné dafa wonu lor ne mo meun na wor parce que dama bëgg ñu jéxal parti ko gi dogu ñu fëlé ne meun na wor borom kërëm ne ko do wor est ce koku amna droit wor ki nampal mu ne mo meun na wor parce que ciobéré bopam la parce que peut-être mi ngi bañ di fay après ndax après borom kërëm amna droit ne ko no parce que da ngay nampal kan mo wara wor ak kan mo meun ta wor féré nga ko ki ko man ki nampal ki ko ni do ko fi defem fum ko tek ngay laaj tare bi ko ko la soxla kay amé sis xam nga mom mi ma nga ci japp ma la dem ba leen mu sété médecin na ko sét man xam na ma war mun ma war te do ko def buy dem dang ko gungé dé té lu wax ak médecin bi dang ko dégg ma la ko wax nak
dañu na mel sama merci neena ma ñu kenn xamut fi ne lolof gaay nek ma nga sétal ben escorte bu neex way da dem ci médecin bi ni dafa am ben trans diabète mako kérel bofum nak ñu médecin dal sét na ni fani ni may touré dox jakul dama diabète wa do ba bi waxako parce que koor glisse baritul mais tamit ko xol fa baram tek ci beuy nonuy def fof fof ko muy wek tak tek température saturation bi jam sugar ci nikoy ah 100% yo man nga wor man ko ndax setan nga keuf ki bu bax pugul wax wala docteur dama do ci keuf ki dafa am problème dafa am problème gis nga lolou lay bañ son ci nampal c'est son médecin wor ba paré nampal bu xamone li ci né ñaari bénéfice ngay am té lire bi toute la journée mi ngi namp ngeureumul yalla ak lèr manam kuy namp yaayam di jaamu yalla waxon na la fini da son aïssa xam nga yeen say ngay julli sa dom di joy bu ko bayyi non muy wer wéré ka taf sa deun voilà nga jël dom taf ko ci sa deun sujoot ak mom ak neex yalla sun borom hein té borom bi mo wax ci alquran ni was juddu waqtarib c'est tit abdou assis yalla néna da nga bëgg man ak yow ñu collaborer nek ay xarit abdou assis do nga bëgg à 100% yalla koy daj yow da nga doon xarit rek borom bi néna est ce que bëgg nga ñu xarit assis né waaw mu ne ko sujootal was juddu bo na kepp sa jëbi ci suuf rek waxta rip suñu borom néma appelat la yalla nga gëna xarit ak jaamam bi mu keppé ci suuf lim gëna fonku assis cier bo yor man nga ko tek ci suuf bam dess xarkam du sét lu nga lol fi ne musu war ajouter yi nga yor ni mu fess del sa sag bama ñaata nga ci yor paquet da futax kanam du loxo bi du tank bi du bop bi foko genné musu war rek la nga tap tapal nit dafa fonku kanamam fi ne waxtu wo sango ba préparer pour ñew naso ba jakkal ak sa setu foy gëna son tan bop kanam bi boko sé sol yéré ba paré fa ngay taxaw di tap tap la commencé lé ke jëm gauche jëm droit wissas kanam gi mom la nit fonk nga xé bo jakkalone assisté bu né ni loxo ba fo jëk dawalé da ngay daw sa kanam kanam gi ngay waw kanam mom nu ngou dara jigé ko señ borom né nak seen xar kanam yek na ni mo len gënal ci seen lepp li la gënal lepp bo jaamu señ borom né lool la soxla ga kepp mako degal bobu hikma ko lay boko joxe ak ndong du bax boko joxe ak gos du bax boko joxe du kanam gi nga la kepp ci souf señ borom neena waxtu wo de ba li nga gëna fonk ci kaw souf nga dur ko fi nga xani mom nga gëna bañ fi ne ko len ni souf nga daw lu tax nga koy kepp ci souf yow bëggo souf dal ci bang koy fom ba pare nga kepp ko ci souf ci souf moy li gëna sal kanam moy li gëna sel nga jël li gëna set dur ko ci li gëna tirim turki borom tabaraka taala hein kon was juddu yalla ne waxtu wo sujudé abdou assis suko ñepp xamone duñ jox ci sujud yalla xamnako waqtarib suñu borom neena ma sopp le bëgg la ba na fi akhlaat la xarto yow ci saasé amna fuy wax ni li tax ñaaré bo né ci jakk bu imam selmalé mba gaay ku selmal fi dem taxaw fi taxaw fi lu gëna bari ay praxe sujudu gaay di gëna bari tuyaba té gis nga waxtu wo képé sa jëj ci suuf wa fadahna an ka wisrak ya nga bari xel tan ko den ñëwaat to ci baat bob waaw ay wa dama ci ñëw ci kanam waaw wa fadahna an ka wisrak baat dara soxla bo képé sa jëj suuf rek manam doñ wax ni bakari nit ki day kaawu wote ko melni ndox mu ci wo ni nga su jote ni
def wal nga nek fana subhana rabbil ahla subhana rabbil bala nga paré sunon pan ndox nga sut sa kaw day yeex mais bakari non lay wala nga ni bu ko ñepp xamone bu ñokki di sujjo hein moment bobu nak yow soxna si nga yor dom ju joy nga jox ko wén taxaw abdou si jang fatia ko sar roko nga képalé ko muy wuxu musigi dom gi xawna fi nga kep ko ci sun dom gi namp wen wi yaay gi su jotal yalla ko ko xamone nga yow boy julli sax da ngay nan ci sa ñom joy parce que yaangi prancer sa dom ci leer sun borom go xante ni day baye ko ci yalla sun borom di sotu ko sa diginaaw di jaar sa wen mu koy namp mbo machallah gis nga nit ku ne heure bi nga selé di jaamu sa borom ëmbu yi nga ci am ak heure bi nga awagut yoon yi ëmbu yi nga am dom yi du nuro dakal lu yalla bokk ma rawlu lool wallahi azim nga xey suba 6h du matin xet jëm 6h du soir abdou assis ngamé ñu bal ma moy waxtu ni xet rek ndax français bi neen na koy wañ ba heure bi ñuy dox kon 6h bo ma jublu wax non lool la jublu heure xet du ak heure dox ak heure nan dox waaw ndax deguma anglais bama neen ko waxe non heure bobu nga xamé ne xess nga ko xet ya xam teudal di nelaw sax sa dom di la namp mi nga namp leer sun borom limi fajj ci bir yaram bi ci microbe ay maladie tayel maladie nay maladie agresseur maladie moy yalla xet lepp lu bon lu tax nit war ko def heure bi nga woré sa dom di ko namp yang koy fajj perfusion comme ngeen ni perfusion ab malade yow yaangi perfusion xalé bi inshallah ba jant bi sonak sa yola nampé rek leeru sun borom la parce que heure bobu no amo bakkar waaw yiwu reewu tol ni sa soxna am dom bëgg ko nampal leeru yalla nga ne ko do ko def xamone xew ki gay ki téré da ko tuup wa ki amb mom xamna ni man nako soxna ci amb médecin xamna ni man nako mo yow lo ci don yow diglé wo koor ki do fay koor ci te blessé ëmbu wala goor gi da ëmbu ben mo ci am dit ki ëmbu neena mo man na wo dar metti wuko te yalla ne kuko man nang ko def mo man nako nga ni do ko def da nga bëgg téré lu yalla diglé da nga bëgg téré lu yalla diglé limma tuharrimu ma ahala allah lak tabtaqa mardat aswajika ki la gënde kéré ba mo andé ben arrêt né nañ bayyi nangam suñu borom da ko wax ni pourquoi ma daganal diglé yow nga bëgg téré ba paré aramal rasulullah sallallahu alaihi wasallam téw do rasulullah wallahi hein ginaaw yalla yonenti bi la mayul mu téré lu bax asa yow mom di wax ma nga encourager fam yi nga wax ni lepp lo man ci xéetu jaamu yalla soné sa japp kep waxuma la wor waxuma la julli japp nampal sa dom kep yimut ak xana xamone xel mu nakari mo xani ko xamné école bu mu dugg cartouché exam bu ñew mu échoué fu mu xexéñu la ko namp sobe da koy waral yalla xam nako namp sobe da koy waral point bu sensible la da ngay dem ba ci haqiqatu ñom dañ lay wax ni la soxna ci yi nga xamni dafa and ak borom keureum te yor leer bu ndaw su pare ci lim doon def ak borom keur bi dom joy bala mako nampal la daw raxas wen xor yi ndox mi ci kene way la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam degal joy wax manam yow mi am dom bu ndaw yow am rapport yow mi am dom bu ndaw nampale ma gis nga la sa regal yow mi am dom bu ndaw wusin ba nopi gis deret bum ci don xam yoy sobe la boko mané bala ngay nampal sa dom bo beugé xel mi neex école bum dugg nek ko intelligent bala nga ko jox wén mi nang ko raxas namp sobe day nakaril xel namp sobe day leundeul ay bit moko xaw moko xol awrayam tablel yi ngeen yor di satan film porno yi ak yi ci aju giso ñom assis ñom ku ci xol fi ne ce ki ni ngay def ni ngay tak wer wa tak wer
Informatique. Namp ko nak day nakarel xel kon ma wax la ni la boko mané yow soxna ci yi bu la ci dal dañ la santone nga dem sangu ci set do ko nampal sa dom munuma sangu set parce que circonstance bi la xale ba nga joy du waxar ma sangu set wala sa way baye goom ma jox suma teud wala ndox amut lu mu niw jëlal ndox ni ni sa wéen fam ko jox ko wallahi mu namp ko day tax xel mi neex manam nampal gi nak du bakkar bul jaawale mais day nakari xel xam nga bakkar moy lu aram nga nampal sa dom yor sobe aramul mais dama ni xel mi du neex amna ko xam lo bes lo jangal da nga nan xali bi man dama jaaxal dama ci école yi jay sen jangale kat yi sen bop yi firgil munu ci dug ko xam ni lu mu deg man ko nday ju sel moy affaire nday ju sel moy affaire nday ju sel moy affaire jigen ñu fexelen bi yiwu ta sel lu ngeen jur yalla def ci barke hein mais magasin de production wallahi mom la yow ndab di ngay jëfëndiko amna nu muy mel ko ci yakal do ko lek nga bëgg ci yakal xalé bi manul lek do soti ab dosis machallah niko yalla bëgge non la ko sa borom kër bëgge non la ko xalé bi bëgge machallah demal ci téré daf lay wax ni la ab dosis même boron nek sa borom kër am rapport mo paré ki yow soko soxla waté da nga demal nga raxasu do ko ñu defat ko ay xolal yalla ma sha Allah fofu ñu fay wax ak ñi enchaîné waaw jangalé la rek waaw dañu jangalé motax balé di wax lolu day bañ nga duggal bi lo gat benen penalty rek duggalat bi enchaînement abdou bo bëggu ñuko dedet tam na gaay xamni mom fu ñu bu seen dama xé tang fukki bi ak juroom lañu sol ci ben saaku bo xamni du nopal waaw duguna waaw acca bisim nday dur bal bi duguna waxu ñu lool sari ha neena ni sa abdou da nga jël première bi waaw neel alag man 5 minutes bok ma nangam tuti waaw baye ko bam ñor ci heure bobu nonu ni sa demal nga sewu ji faraxu suji bo le ci xorofu ay di ci fek li ma lay wax mag ñi bayiwun dara de machallah akay demal nga raxasu ñew togat tuti te lool dafa am ben façon wu développement bu ci ne den ci ñew benen yoon kok ci pour ko gor ke la dafa am dum koy jariñ ralentir bo mu ngay def sa way day dal auto première mom yak ngalon ko def deuxième del swat gën da ngay gën affaire ba ci fira fa ki ba nek def ko troisième wala nga ne bëgg def ay automatique bo nga xam da ngay tok ben yoon rek après juste automatique sa day jël temps waaw automatique sax li sa mu xaar tuti bok gaay nak fini mom xawma automatique la no xawma dal ñanga xam moy lolu kon ma ngi lay wax ne la bo bëgge njabot gu yiwu ni ngay seyé sa yu amé sobé dama nga raxax sa bop defat ko sa yu amé sobé nampal sa ben do ko jox sa dom waye bul namp ci sobé te bul sey ci sobé waxuma nak sey ci règle ya ngeen amna saga yo xamni mom bu xamé won fu buñ bop bojja buñ boxom règle ak set deug la waxuna sepp buñ bojju ak buñ waxuma ki de ak lan ak buñ bojju sa buñ bojju abunu bojju waxuma lol de du bayima ki rek buñ bojju lol moy lan ak buñ lan wa boxam moy lan boxam comme geta tiaf nga boxam ko wa mom la wax da nga wara xamé sa buñ bojju ak buñ boxam wa goñ ni nak señ bi ño xamé wul yoy ñom ngay wax mom la bëgg ñu xam ko dama la ni yow mi sa soxna am règle sari neena bu ko laal fek pariw fofa leer na bu dé dafa fébar na continuellement waaw koku da fébar bu fébar dañ koy faji xam nga amul tuba jige ko regal bu normal xam nga bi ci gëna graw moy bi egg ci fin bi nga xam ni déssone ci biram ci micro mo wara ñew tay mba suba nga xassit nga don sa waji ni ko damay tukki tay mun ma xaar yanu nga fever bo xam ni bu la yalla dibulul do dé mukk teere wo waaw wala nga am feb dessu graw nan jappale ma tay ma tangal ay reen mo yow nak kyanjo yow dal fini nga sam na fi ba wax ma ci lolou ngay dekk fekk ya febar sa bop
yalla ko ci alquran bu len jige sen soxna yi atta atta horna la wax sauf sété ba paré ngén and ak ñom manam première fois muy dogo génn microbe bu bon la bo xani bu génnul ci mom sax gañ ko la dernière jour presque masalan koy gis ñetti fan wala sangu ñent troisième souram bobu non nga xamni daan dess na touti ay yu wex yu mel nangam wasay mu ñal tout nak yow ngan ko dama ko xaar lol day febar lo goor ngeen bal ma bad bi bu ko raw la lay wax ma ye ngeen amna ño xamne bu ñuy bay dañu jaxan xam dara de yow mi bu ñuy bay dañu jaxan amu école dedet manam dima la bëgg wax moy goor du and ak borom kërëm teud di mom soxnam soxnam goor du and ak soxnam wax nga deug de penalty la mais graw li ma ya xam te abdou simi mëna xol motax ñassé seen bu bon ci goor moy goor bu teud jaxan jigen tok ci kawam lool nak war nga ci wax ah motax mako wax borom wéri waaw fi na luma wax ñokko da nan pat du duré dere nak ma tedde yeni mo re mo tedde mo ni pat patira bo bon ci goor ngi non tammi manam nga teud jigen goor gi fete souf ah goor jigen gi nek ci kaw jigen tok sa kaw nga melni ni rek manam baxna jëm kaw yow mom mu ñew depp la bagage day day yom lo goor ngeen bal ma nak ma sha Allah wa sen bi wa dañuy jang jangale la ma sha Allah lolu ñu bari xamu lu am solo la ñu bari xamu ñuko deug la abdou assist teew ndox bokoy soti ma boutel noy def ngi koy juuta moko jaxanale nak ñu jom na jang ah ene señ bi wax na tañu de waw yow da nga yoru ndap lu def aw ñam wala dara nga bëgg ko soti nga jaxanale ko mu ñëm kaw rek wax nga tekk teké dañ ko wax mu wersi mom ki lañ waxon mom mu tatan yeen ngeen jaawale pitali top sunu bakkar mom kay iblis da bari dole de te gis nga bedd mom bo xese dug iblis sat lay nek point bo dug mu na bo setan be assis ndaysan tek na le tek na le bula yalla dimulul di nga tañala ba fa ngay garé ci mo lay garé waw tek la yalla xamnako fi ne gaay yi ñu xass ni ban ci kopuli ci biir kër gi ndaysan borom ñaar tur yoy barna ci bir kër yi sa digënté sa soxna la wax na wa deug na fekk bo bakkan mo naan côté bi de bo fi jaaroon asi sét ko muniko bele de bo fa duggo ndaysan hein bele ko mel sama tan day so mom dana acca rek ngeen continuer di dawal rek di dem hein sare neena abdou assis so bëggé njabot gu barkel ba paré bëgg sa santé yow na nga moy danser kon liñ rouge da wa liñ la donte yene nga ci am sen plaisir après lu bax ci gor gi inshallah lool dañ koy da ñew ci biir ki bi rek wa boku ci won wa kay ñu comme dañu xass bay duggal ci gi gi gën du gis règle ndax gaay yaangi seek ñom ku sa soxla amati pour nang ko baye bam set nang ko baye so amé dérëti wosin nang ko baye bam set xawma nak benn jabar ya taxawma dede lol ah amna gaay xamne bisbine dañuy reer de bok mom baxul waxon nga ko gaay bisbine dañu bëgg reer te kenn dong lañ yor te tay ki nga yor tay togu reer fo jëm dañuy fan de ah da nga muñ dal mo gën wa ki mën ta muñ nak mo nan num dem baxna gëwmako ndeysal gëm ko nak suñ borom mako wax ci alcorane ni bu ko def bi mo wax ni ay alcorane la lenn na ñi son ay set nako ñepp jëfëndiko okay. Donc leer na parce que ki nga xamni mën na wor donc waji na ci genn li na ba ëmb taxawé rek borom bi subhanahu wa ta'ala dafa dégager gor gi tek amna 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 gor fu mu am droit téré soxnam ko moy bu dul wor normal moy ngori ngat nga wala fi ne suma tukké ba ñew wër ko jottu fayo wéru koor fayo bor lolou tay da ayamul bit non ba muni worna asi ni soxru ci guddige ki bagasam xey suba nga nak dama wor lolou len tagale ndaysan te du ci am bakkar nak deug la dañu bëgg soxna ci wor woru nafi la
xamna ci na waxtaan ak borom kërëm deug la ma sha Allah ci guddi ngeen ne gan ko man señ bi na bëggon sama wor no djublu damay jaamu yalla messa muy ku bax ni le tubarkal da ngay contane parce que sa xol bi jox ko sa borom messa na la encourager bu la mané jëndal ndoko sax nako def ma sha Allah manam fan yoy ngay wor mo xam ñaari fan ayam biit la wala ñet mo xam bis bu jek ci wer wala bis bu mujj ci keer ma nangam koru ngat nga wé dafa bax ci nit day taxa jige yalla mais sey da fay nek lu nobu ci sun borom tawar ko taala nek farata yalla daf ko bëgg ba bu farata yi jexé julli julli juroom la wax ak yi ci aju même nafilé yi suma fanan sen nga la sap siyara nan señ bi dama digalun timé rak par bis de day bay ba nga seug ma keuf siyara ba na way fonto ay de nga ko yo sama papa nek frek asu di ñaar rak di ñaar rak ñaar rak da ngay bay ma seug nga keuf siyara jamani ko wur bo xuna way señ jassale yo loy def ngeen ko limay xam nga Dem len ngeen nafilé ci fenen yeen ñaar bu ngeen noppé ci nafilé nga roga nafilé yi wallahi waye ma bëgg nafilé ngay nafilé amul fenn hein nafilé lu nit di ciobaré wu la du farata bu la yalla tek ñaar rak baxna ñent rak baxna fukki rak bax nangam waye bëgg am na ci ño xamni nak dañu bëgg takbiru assist dong de assist ñu nga na ko señ bi ne nafilé guddi baxna ñaar fukki rak ak juroom fukki rak bo ci kenn duggal ci lool deug ko nafilé gi ngeen def ak waji dafa bok ci leen yalla fay neena bepp rapport bu nit am donte amo ci dom suñu borom ci aduna yalla bind na ci dom ngi lay xaar ëlëk te dom joji day dekk bu duggi aljana fek nga bari bakkar mom mo lay motali amul ben rapport obligé bu nil ma wax la ko tay machallah bepp bo def ho ay kima yeeram moy ki jaar gauche ba dajale ci juni rapport nak def ko ci ay mbuss denc ay boko mom bu deke hein xam nga xalé don mars tay passé le 3 lu ton non ngay dajale ci goné ñu mars top la nak hein yor seen mbuss na la pap assis machallah wallahi day no war saay daw rek ñu top ko baxna benen wut yoy nek dafa nilul de nan ko baye xel machallah kon nak son lolo fi nek ku man ko nen ko baye mu jaamu yalla yow mi beug nafila tagul sa borom keur bu len nafila yu guddou ci koor la wax ma beug wor suba mana woral nga wor bu ko mané sax na worando ak yeen yalla fay len may len jabot gu barkel waye nampal len sen domi ci am njaap nampal len sen domi ar yi ngeen di julli nampal len sen domi ar yi ngeen woré nampal len sen domi ar yi ngeen di jang alcorane nampal len sen dom ar yi ngeen té ismaïl aksam diko sikar machallah dom joju du mukk ak dom ju ko defu wa man yuhrit an sikri rabbih fa inna lahu mahisatan danka bokut ala bi sikri lahi tatmahina alqulub barakallah deug ma sha Allah kon ndaysat yalla nañu ko yalla defal le comme jaamu yalla moy tax ñu jige yalla yalla ko yalla defal abdou aziz ñu dem ci ñaarël bi la téñu wat ma sha Allah